médicaments yi da nga koy jël normal bu ko defee affaire bi doo ko mën a wàlli kenn nekkul loo xam ne nii booy tëdd ak di wala booy nekk non booy zaal tëdd mii nii duñ rek ko di bàyyi de lool caraxu zaal mii duñ ko bàyyi lu tax duñ ko bàyyi de xam nga parce que moom da koo am xam nga journaliste bi ñoom ak différence seen différence ak journaliste bi waaye yéen ñi naa ma caraxu liiral man wax naa ne teg naa ko fii ngeen liir ko léegi yéen di ngeen ko liiral seen bopp yow nee caraxu na moom ne jàngul caraxu man nee du ma na insister jàngul tamit ngeen di lu tax ñu bëgg insister maa tamit perfection nii di ngeen ma baax de jommi naa caraxu gis nga journaliste bi dama moom fonto waay amu ko moo tax moom dañ ko libéré mu dem mais ñii dañ ko am moo tax ñii ak ñee dañuy dem mandat de dépôt mais nag y a une différence nag entre kii bi doom ji ak yaay ji am na différence bu leen ko jaawale en tout cas doy na waar daal mais en tout cas mais lundi moom je crois que lundi dina wax lundi. non est-ce que nekkul wax na ba pare da nga naan lundi gars yi dañ génne li mu wax dañ publier waa lundi li mu wax enquêteurs yi enquête nañ ko Mamara nuyu naa la pour man enquêteurs yi kay gars yi enquête nañ saal ba pare maa ngi leen di ziar mais fat laay def rek wàcc pour bañ a yàq live ndax dama fi ma nekk dafa xaw a bari bruit voilà léegi yow caraxu da nga waroon a liir lu lii ñu liir la ko wax la ko ba pare nga doog a taal bi nga boo gisee ñu aan la liiral xam nga sànq yaa ngi naan Zale Mbaye kenn du ko toppee dara mais soo xoolee fii nii ñu ngi naan la selon les mêmes sources Saliou Mbaye suivait déjà un traitement pour sa condition médicale il est désormais visé maanaam fi ñu toll nii enquêteurs yi fi ñu toll nii des investigations visées par des investigations pour transmission volontaire du VIH moom lañ koy toppee maanaam jël feebar di ko wàll nit loolu lañ koy toppee nii di ko wàlle ba pare ainsi que pour d'autres chefs d'accusation yenn chefs d'accusation yi lan la ñoom ñoom xam naa moom mooy nekk li nga xamante ni nii moom mooy chef d'inculpation yi nga xam ne nii moom lañ ko war a teg mais buñ ko toppee li ñuy toppee que le Pape Cheikh Diallo et CIE moom la ñuy toppee Zale Mbaye bi kon Zale kenn ko libéré yàqu na ndax li ñu koy toppee bind nañ ko pare nee nañ ko ñu ngi koy toppee ñu ngi visé di ko toppee ci li nga xamante ni mooy lii ak lële kon c'est fini kon c'est fini loolu nee nañ peine bi 5 ans ba 10 ans la loolu waaw mais loolu moom moo ci peine bi caraxu est-ce que xam nga ne caraxu ñii fi ñu toll nii même bu ñu leen génnee feebar bi mu ngi ci ñoom day continuer di propager wu wala ñu am jabar bu am sida ñu ànd ak moom te loolu mënuñoo yem seen jabar dañ koy continuer di ko partager comme ni ñu ko doon partager kon ñu génn erreur la bu ñu leen tëjee 10 ans bu ñu génnaatee sax dinañ fa wàll ay jeunes yoo xamante ne nii ay wér-gu-yaram lañ amoon. mais est-ce que tamit amee feebar bi war naa tax ñu tëj leen seen ngiru dund parce que feebar bi am na ñu ko amee ba léegi te wàlliwuñu ko kenn léegi est-ce que ñoom diñu leen wax ñu ba arrêté di tëddante seen biir wala ñoom ñuy tëddante seen biir wala ñu tëjal leen centre boo xam ne ñoom doo ko fay nekk bu ko defee ñu fay juutante ku fa dee ñu suul la. xam nga li gën a garaaw ci affaire bi mooy bu ñu leen génnee xam nga loolu conséquence la bu ñu leen génnee ñu nekk société bi conséquence la bu ñu leen dugalee ci kaso bi boole leen ñoomi neen ñuy laalante ci biir kaso bi loolu yoon nanguwu ko léegi bu fekkee tamit ne dañ leen a boole ak yeneen jeune paquetage ñu boole leen ak yeneen jeune paquetage mën nañ leen a wàll feebar bi aussi est-ce que yaa ngi comprendre li may wax léegi problème bi mooy ñoom dañu war a signer benn décret dugal leen ci kaaru Sénégal tour yooyu dem ba àllukaayu Thiès bi ñu gas fa kàmb gu rëy profondeur 8 mètres ñu suul leen fa dugal leen fa ñoom ñëpp suul leen mu jeex ndax bu ñu génnee amuñu njëriñ société bi bu ñu nekkee ci biir kaso bi mën nañ ko wàll ñi nga xam ne nii seen pen léegi ñu génn kon ban njëriñ lañ amati ci société bi ñii comme bi ñu leen jàppale lañ ko doon propager bu ñu génnee dañ koy propager bu ñu nekkee ci biir kaso bi propager ko bu ñu leen boolee ñuy tëddante ci biir kaso bi mais nañ leen rey mu jeex amul beneen solution bu ngeen amee solution ngeen wax ma ko. non yaa ngi ree mais li mu wax dëgg la c'est très important barki alxuraan soo leen bàyyee ñu génn danañ wàll ay nit soo leen dugalee ci kaso bi boole leen ak ñeneen ñu ko amul danañ leen ko wàll ci biir. soo leen boolee ñoom góor jigéen ñi ñuy laalante ci biir tamit njëriñ amu ci te yàgg danañ génn. mais Momar est-ce que ñoom Momar maa ngi lay ziar est-ce que ñoom tamit loolu nekkul seen vice comme di ko wàlle est-ce que du loolu moo tax ñuy am bonheur en fait. parce que man damay laaj lii est-ce que. merci beaucoup maman Eva bi loolu la déparé ndax français ba ko yor moom loolu mooy vice am te français bi moom moo leen jiital.
mais affaire bu garaaw la lii. te ñii ils ont xoolal commis taala Pologne ñoom je crois que ñoom pour ñu am genre pour ñu am yëg-yëg am bànneex ñoom faaw ñu koy wàllante seen biir. mais comme loolu ça la ñoom parce que ñu xam nga lan la ñoom am dañoo nañ ko dem ba pare. caraxu xoolal comme genre ñii di jël drogue xam nga ñii di jël drogue ñoom tant que ñii di jël gis nga booy jël drogue nii tant que yow booy nekk ak sa yeneen morom yi jël drogue affaire bi neex bi muy neex dafa jéggi dayo keroog di dem bi maa ngi la dégg yaa ngi jël exemple ci benn boisson comme nga jël boisson rek def ko ci frigo mooy heure koor heure yi midi 30 boo laalee boisson day neex seetlu nga. akay merci ñoom tamit noonu lay Maeva boo indi frigo ba gis boisson bi ñoom nii seen objectif seen objectif loolu la woon loolu la woon parce que di wàll nit volontairement ñoom ñoo ko tey parce que am naa ko xam nañ ne dañoo condamné leur vie dafa condamné à jamais léegi ñoom nag am nañ ko dañ koy wàll ñeneen ñi nga xam ne demande yi bari na yéen ñi mettre bëgg en danger la vie d'autrui foofu lay duggee wala ngeen tàllal seen loxo yi mën leen a jël. mettre en danger la vie d'autrui ñoom loolu lañ def te moom baa bokkul woon ci production savon bi ah je pense pas que ne bokku ci woon de wax non nga non non dëgg non foofu bokku ci. non bokku ci. staf non bokku fa de déedéet. si da doon jaay avant da doon jaay de wala non may jaay taxutu wàlli kenn et puis nekkul fi ñuy defaree affaire yi. mais ñun moom yàquñu der kenn mais non dañuy laajte rek dañuy laajte rek xaara taala képp ka nga xam ne entourage am la woon na dem defi dépistage na waaw dem képp xool yaram la doon fréquenté da ngaa war a entourage def parce que ñii voilà bi mu demee woon Thiès bi mu demee woon Thiès taala lii may wax waa taala barki say naamoon lii may wax dafa am important gis nga ñii soxor nañ soxor ba nga xam ne mën nañ dagg seen yaram sax genre yëngal la benn affaire jox la nga naan te yow xamoon ni am nga sida parce que ñii dañoo soxor donc képp ka nga xam ne yaa ngi woon ci entourage am képp ka ñu kenn képp ka nga xam ne yaa ngi woon ci entourage am demal nga defi dépistage képp nag ku nekkoon ci entourage am muy góor muy jigéen demal nga defi dépistage. mais loolu sax mooy nit loolooy nit dañ waxte dëgg loolu mooy yoon et puis police moo war a def loolu képp koo xam ne waa ji doon na la fréquenté maanaam maanaam duggante na yow duggante bu jege daf la war a contacter ni la demal defi test parce que xam lu tax ñii dañ ko doon wàlli nit ñi di ko tey maanaam seen kii yëpp mooy feebar bi di jóge ci ñoom ñu koy jox ñeneen xam nga tey am na ko xam ne mi ngi ko am mais mi ngi protégé wu du jéem a wàlli kenn mais imagine doomu aadama bi ko am moom xam ne am na ko mais moom li muy def mooy na ko tasaare nañ ko tasaare démb jàpp am nañ ko jàpp koo xam ne nii moom en plus nañ fàtt da doon togg ci xew yi da doon togg ci xew yi Pape Saliou la tudd yaakaar naa gars yi jàpp nañ ko démb taala caraxu yaa ngi may dégg da doon togg ci xew yi da doon togg mën na am mu dagg fenn parce que waaw merci da doon togg ci xew yi te ba pare keroog Thiès mooy Thiès foire bi mujjee dem Thiès moom ak Kara mais daa mel ni ñoo bokkoon hôtel ma Eva deret bi dañ ni deret bi maanaam deret bi ñoom bu ñu daggee seen yaram deret bi ay seconde lay diire de moo tax est-ce que loolu mën nañ cee wàlle nit togg mënuñ ci wàlle nit de non on sait jamais rek xam nga fagaroo gën faju on sait jamais fagaru moo gën faju parce que dañuy deret bi moom bu daggee fenn deret bi ay seconde lay diire am na bu kii rek maanaam pour mu wàlle nit du yomb léegi foofu mënuñ ci wàlle foofu mënuñ fa wàlle kenn résultat yi génn nga naan kii kan la xale yi pare résultat yi génn non mais on sait jamais parce que nee nañ la par voie sanguine daf cee gaaw on sait jamais on ne sait jamais mën na dagg bañ la koo wàll mais yow salive bi nag wala bokkul bi gën a gaaw mooy bi gën a gaaw dañ ne dafa am bu gën a gaaw bi gën a gaaw mooy transmission sanguine bi la ku bindu jël leen du ma la jël de dañuy tapoter waaw yeggaleel taala Maman Ndiaye xam naa fi mu nekk daa bëri biir moo tax ma tëj micro. man salive bi laay laaj salive bi waaw maman salive bi dafay wàll wala hépatite non hépatite lay joxe mais du wàlle hépatite lay joxe fi ma nekk daa bëri biir yu nag jéggal leen ma de. d'accord problème. hépatite moom mooy salive moo gën a gaaw si salive mais bu